أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم خرجت يوم السبت 18 لخدمة المختار في شهر السفر وكي جلدي بوك طالبي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته seen mbokkum taalibe Moustapha Guèye taalibe Serigne Moustapha Massamba moo delsi fas yéene ànd ak yéen ci sunu juróom-ñeenteelu waxtaan ci boobu yi nga xam ne moom lañ indee Serigne Touba ci fi nga xam ne mooy Mayomba ba yóbbu ko ci dëkk boobu ma doon wax benn île bu ne ci diggante Njuuli ak fi nga xamante ne fii mooy Mayomba waaye dëkk bu du woon Njuuli dëkk ba mi ngi tuddoon Kiilu waaye bi yàlla dogalee étape yooye yépp jàll sëriñ bi dund na loo xam ne ci Mayomba jaadu na tey kenn ku nekk mën cee ñëw teg ci baaraam ndax kenn ku nekk da nga ñëwoon sartante la nga mën ci jéem koo génnee àddina bokkoon na ci ka nga xam ne waxoon na ne bu ngeen ma joxee daraja ji ma jaral ak alal ju ma jaral bu ngeen ma ko joxee ma sànk ko nee na ñu jox ko loola sëriñ bi wax nañ ne nettali na ci jëm ñu boppam wax ne waa joojee de pexe mam jëloon mooy dafa wutoon genn kaaw diir gu mag goo xam ne donc le rek ñeent ñu am lef wala juróom ñu am lef ñoo ko attan nee na ñu duy koog ndox ba mu fees kaaw diir mooy cin lu mag donc le rek mooy kubéer si ñu dégg lool nee na ñu duy ci ndox ba mu fees taal ab taal tàmbali nag di ca xambu nee na ñu jël ma dugal ma ci biir cin la daal di ub cin li tàmbali 6 heures ñii xambu di xambu ba midi 1 heure jot nee na bi waxtu wi jot te ma jaayante woon ne li fi maa ngi ci loxol tubaab yi duñ xam lu ma bëgg wala lu ma bañ lépp lu ma bëgg a wax wala ma bëgg ko rek ci suñ borom laa koy jaare loola tax nag ma wax suñ borom ne ko damaa waxoon ne sa waxtu wi day du ma ko julli ci lu dul am moxtaar te jaayante woon naa ne li fi maa ngi ci seen loxo buñ xam lu ma bëgg buñ xam lu ma bañ waxtu wi jot na nag te léegi nag xawma naka lay def nee na mu ne ma danaa digal wala ma def ci xel ñi la dugaloon ci biir ñu ñëw xool la ba xam ñor nga wala ñoruloo nee na ñu toog bu mujj rek ki nga xam ne moo xalaatoon loolu daal na 6 heures danañ ko ci dugaloon ba fi mu ne ñu ngi ci 1 heure 13 heures léegi de yaakaar naa fi ne yëf yi war naa baax nañ dem xool nee na ñi nga xam ne ñoo jëloon donc lay rek muy kubéer ga biñ dikkee ba ne ko ubbét nee na kulbét ja ak ñokket ja ànd kulbét ja ak ñokket ja ñoo ànd te kenn dayul ci ñoom mooy kenn dëngul kenn jëngul loola am na ca fa nga xamante ne si mooy Gabon bokkoon na ci beneen bi ci des am na benn mbedd mu xat mu nu yeewoon aw nag wax na nag buñ ko ca jaaralee nag wi dana ko mën a génnee àddina nag bu soxor li nga xam ne woon nañ sëñ bi ba jaarale ko ca mbedd ma bi nag wi réeree wuti ko nee na la am jëmm ju jóge ci kaw asamaan ne càq ci béjjën yi sànni ko mu jëm ci kaw am na naar gànnaar bu ñu wax ne nettali na ko sax boobu nee na ko nagoo ba fii may wax ak yow nii taxawagul loola yëpp jaarale nañ ci Serigne Touba bokkoon na ci it waxoon nañ ne am nañ benn wagon saxaar
boo xam ne dañoo jëloon lu mel ne toogukaay teg ko ci diggante ñaari wagon yi wut lu mel ne bombu rëbo li nga xam ne dañ koy commandé mu dem nga xam ne su àggee ca loola da koy exploité ba mu nekk dóom nee na ñu taxaw di ko régler jël sëñ bi teg ci diggante ñaari wagon saxaar yi su àggee ba àgg ba jub sëñ bi ne kàkk fay buñ ko commandé waatee mu neeti kàkk fay suñ jëlee sëñ bi fañ ko tegoon yabal ko fa bu accès daal di explose nee na nag loola bañ ko defee lañ ne nag kii moom xam naa ne doonul ku ñuy mënal dara wax nañ ne tamit militaires yi mas nañ koo jël ci seen digal lul chef ne na ngeen ko yóbbu ci seen camp militaire yi ngeen nekk su ngeen demee ngeen di def su ngeen di maajati ngeen dugal ko ci seen biir muy maaj booba wax nañ ne ay lali tegale moo fa nekk waaye biñ ñëwee it ay lali tegale yooyu ñu tëdd ñaawteef bu ne danañ ko def ci kanamam ngir di sàkk lu ko naqari di naan sàngara ci kanamam di tox ci kanamam ak di sëy góor ak jigéen ci seen ci kanamam ndax bëgg lu ko naqari waaye moom toujours rek loxo baa ngi ci xalima ga muy tagg yonente bi ak a jaamu yàlla waaye bëtam sax mësul tege ci loolu wax nañ ne am na benn këlbu boo xam ne ñoom ñi ko yoroon dañ naan def bu sëñ bii bind rek ñu yabal ko mu ñëw pour bëgg a laal sëñ bi ndax gis nañ ne sobe la waaye suñ ko yabalee bu ñëwee bu jubee sëñ bi rek du mën a agsi wax nañ ne sëñ bi keroog ba nga xamee ne xaj ba forcé na bëgg a ñëw bi mu ko wett xeexali ma ji rek la xaj ba daal di tàggoog ñooña nga xam ne li nga xam ne ñoom la ñuy def ci kënu man cee faagaagal ñoom suñ bëgg a faagaagal moom sëñ bi ci xalimaam la ko yàlla def te amoon na arme nag muy xasidaam yii ndax waxoon na ne amoon na xasida yu mu daan taalif yoo xam ne ci jamono jooju tubaab yi ci seen wàllu bopp seen labbe yi fa indi woon dañ naan dem ci ñoom di leen seetlu di leen wax naan sëriñ bi lañ bëgg ngeen wax nu ban façon nit la labbe bi ne leen lay jafe-jafe yi leen dal ci seen état France bii kenn tegu leen ko loolu jëmm ji ngeen indi di ko fitnaal te tànk tëggoowu leen ak moom jafe-jafe yooyu du dañ sëñ bi sonaloon na leen ci jamono jooju bindum loxoom mi nga xam ne daf leen ci daan def ay bomb yu métti nga xam ne bindum sëñ bi moo rawoon kanu maa gis nga si naan law ànd ni lam atratil kitaaba mujahidan biha sawal ijaaba la maata bil wabaa'i kullu kaafirin lam yatub lillahi xaafir nee na sama mbindum loxo moo gën a gaaw kanu nee na nag bu ma soppiwul woon sama mbindum loxo ci jihaad ji ma doon jihaad ak tubaab yi danañ mel ne ku faatu ci am mbas mel na xorandoom boo tiim sotti leen ay pudar lakkin xafawtu an jamii'a naasi li wàcci baaxin ma waxul xanaasi waaye ma mujj leen jéggal nag ngir kene su ma leen jéggalul woon kat ñoom ñëpp danañ faatu ci mbas waaye ma mujj nag soppi sama mbindum loxo nag jëbi ko ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak wéetal yàlla waaye law annani lam atrukil kitaaba mujahidan biha sawal ijaaba la maata bil wabaa'i kullu kaafirin lam yatub lillahi xaafir kon mbindum sëñ bi moo gën a gaaw kën waaye bi nga xamee ne yàlla dogal na loola lépp am ñu ne nag léegi kon bu ngeen di maaj da ngeen koy yóbbaale mu maaj ñu wut fukki quartier ak benn wax ne na ngeen ko dugal ci seen biir mu complété leen ngeen nekk fukk ak ñaar wax nañ ne ba ñu xëyee ba rang
dugal sëñ bi ci seen biir tàmbali di maaj ba mujj ñu gis ne sëñ bi nanguwut a maaj ñu ñëw nag ne nañ yebal benn quartier mu forcé ko mu maaj ba nu ñëwee ba waaj a jub ko bëgg koo forcé bëgg a jël loxoom laal ko nga sëñ bi jël loxoom teg ko ci bopp waa ji di bés mu mel ne biteelu ndox bu jeex booy bés muy wàcc di nor boole ko saw mu metti mu koy bés muy wàcc di saw ba foofu te tëpp sëñ bi sànni ko booba la mujj nag jege lu bokk ci sëñ bi ci téeréem ak jëmmi boppam bisub keroog lañ ko tàmbali di warmal bokkoon na tamit boobi mu nekkee ci néeg bi tawat bi metti ba mënta def dara waaye ci jamono jooju nga xam ne nag ba nga woon ca tawat jooja benn waaye nga tëdd fële di ko reeree ju méttee di ko naqaral walla di ñaan yàlla ne ko yow mi nga xam ne yaa ma teg lii maa bëgg nga teggil ma ko teg ko kooki yi nga xamee ne moo may reetaan jooju nii tuuti ñu dégg waaja di yuuxu ne mes di daw ne ak baax foofu tamit nekkoon na fa woor fa weeru koor ba weeru koor ga jeex bi weeru koor ga jeexee nag mu nee na amul lum génnee murum koor nee na mu xamal suñ borom ne ko weer wi de war naa ko ba mu jeex la ca waroon lépp def naa ko waaye nag umma lu ma génnee murum koor la daal di jël sangu ba set sol yëreeb yu set ñëw ngir bëgg ñëw ca digg fa nga xam ne mooy ba yàlla yaatu yi foofu ngir bëgg a gis jullit yu mu àndal julli korite yàlla dogalit gisu fa benn jullit nee na mu daal di lal nag la nga xam ne mooy ak sajaadaam tàmbali di julli ñaari xale yu jigéen yi jànq ñëw ba tolloog moom su jàngee ñu daal di xàqtaay ca kaw su sëggee ñu ruko ñu daal di xàqtaay bu siggee ñu ree nee na noonu la def ba delluwaat ca fa nga xam ne mooy fañ ko dalal benn bisit wax na ne am na ku ko fa digoon wax ko ne ko dana ko jox bitilu sikki te nee na bàyyiwuma ko woon xel sax ndax defuma ci woon it sama yaakaar moo ko jekki-jekki wax ko nee na benn bis ma toog di bind ndekete dig gi ma ko digoon am na keneen kum ko digoon kooka it bàyyi woon ci xel ca moom nee na mu ñëw nag ñi ciy werante ñoom ñaar di ci werante nee na ndeketey wolof la ñu làkk nee na sama xel nag delluwaat ci réew ma ngir wolof yi ñuy làkk nee na ñu yendoo caa nekk di xuloo ba yàlla dogal nee na seen xuloo boobee jeex am na ci it fañ ko dalaloon benn bis mu wut ay bant defar ci bu muy mën a jaamoo yàlla commandant ba ñëw fekk ko fa sempi bant ya sànni ca àll ba xamal ka nag ne ko fii nga samp bant yi na nga yàqe waa Sénégal duñ la bàyyi nga ñëw di ko yàqe fii nga xam ne mooy Gabon nee na ma toog am ku ñu wax yelli sëy ñëw fekk ñu sempi bant yi mu ñëw ci commandant bi laaj ko ne ko lu tax nga sempi bant yi mu ne ko foofu wari su ko fee samp mu ne ko lu mu jot ak yow ak lu mu la fi yàqal nee na ñuy xuloo ñoom ñaar di xuloo may bind ba tegante ay dënn mu ne ko danaa ko fi sampaat mu ne ko doo ko fi sampaat ñu ne ci loolu di xuloo ba tegante ay dënn nit ñi dox seen diggante
xaw tuut rek ñu laalante ñu ne ko daal bant yi fii doo ko fi samp ba yàlla dogalee nag suñu borom xamal ko ne ko sa bant yii ñu sempi danaa la may ñaari jumaa yoo xam ne si benn bi da nga ci teg sa bët bi ci def sa gannaaw lañ koy def benn bi danaa la ko may ci sa ñaari dëkk yi benn bi naa la ko may Tuubaa bi ci des naa la ko may njéeréem bi nag moom fekke na ko waaw moom ko waxee loola malaayika yëpp daan ne bërit jóg nag fas yéene ko ne nun kat dañoo bëggoon nga jox nu ndigal ñu tabaxal la jumaa joo ci boo ko bëggee def kurus wala loo ko bëgg a def ñu defal la ko mu xamal leen ne leen doy na sëkk ne dama amul njaboot bu ma bëgg ñu jëriñu ci bu ëllëgee loolu moo tax mu daal di koy bàyyeeg ñi nga xamante ne fii ñooy taalibe kon Sëriñ Tuubaa mi ngi ci jafe-jafe yooyu nekk ca ba yàlla dogal foofu yi nga xam ne fi lañ yamoon nga xam ne mooy delsi gi mu war a delsi Sénégal ñu daal di koy xëy ne ko nag léegi defaral say bagage dañ lay delloo Sénégal daal di koy teg ci gaal gu ndaw wuteen moom Brazzaville ndax foofee fa la port bu mag ba nekk ca bato bu mag ba daal di koy teg ci gaal gi mu daal di wut ci fi nga xam ne mooy Brazzaville boobe lay wax naan bu ma rombee dëkk ba ñuy wax Matadi mboolem li nga xam ne sonnoon naa ko ci kaw suuf fàtte naa ko ci ay coono biñ ko tegee ci gaal gi départ jaar ci dëkk yu bari ba yàlla dogal mu agsi fi nga xam ne mooy Sénégal juróom benn fan ci aw baraxlu yemoog la 11 novembre ndax foofu fii nga xam ne fi lañ ko tegaan ci gaal gi moom lay wax naan insa u yamtidaawu atadin matadin jumlatama laqiita xintam matadin insa u yamtidaawu atadin matadin jumlatama laqiita xintam matadin bi nga xamee ne yàlla dogal na gaal gi départ ba ak si Sénégal ci juróom benn fan ci barax la yamoog la 11 novembre 1902 di juróom ñaari at sënkam yu mu def ci àll bi tuuma ju ne it naar tubaab yi teg nañ ko waa Sénégal bind nañu lettre ne leen faatu na sànq nañ ko waaye loolu lépp taxul yoon wi fay ci lañ daa di demee nag kooke mbokkam yëpp ne leen ñëw leen port suur tel sëñ bi day ñëw maam Cheikh Anta ak maam Cheikh Ibrahima Fall ak ñu bari ci taalibe yi demoon nañ yàlla dogal nag jamono joojee nag bi ñëwee ñëpp taxaw di ko xaar mu ne ci gaal gi mu yónnee ca maam Cheikh Anta ne nañ ko wool balaa génn gaal gi ñu daal di ñëw nag ci maam Cheikh Anta rappel turam ba jot ko ne ko sëriñ bi nee na nga ñëw fekk ko ci biir gaal ga ñu door a xam ne kon sëriñ bi ñëw na maam Cheikh Anta nee na bi ma ñëwee maa ngi ko fekk ndeysaan jëmmu ji tuuti lool ay jeexatalu tukki bi it xaw ko jàpp waaye nee na bi ma ñëwee nuyoog moom ñu waxtaan fa lu yàgg ci biir gaal gi mu xamal ko nag ne ko bagage yi mu doon liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu wëccul du ma wàcc nee na maam Cheikh Anta moo tubaab bi ko doon jéem a sànki te doon wax naan faatu na tubaab bee ko doon jàppale bagage yi muy wàccee ba bagage yi jeex Sëriñ Tuubaa daal di wàcc am ñenn ñu ko gis ci tali bi ñoo xam ne Cheikh Ibra Fall ca la bokk am na ñooñu bañ ko séenee rek lañ daanu leer daanu ci suuf nee na am na ñu ko fa nuyu it Cheikh Ibrahima Fall ci la bokk mu daal di yëkkati loxoom bu tedd bii
daan ne waaw bu ëllëgee de lépp lu ngeen gisati ci àddina muy nuru dara xam leen ne loxo bu ndaw bii moo ko liggéey fay gi rek la loolu wax na ko waaye ñu daal di koy jàllale Ndar ñu ko yóbboo Ndar nag ba mu dem fa ba ci fukki fan ak juróom yi ci baraxlu bi la yónnee woolu maam Thierno mu jóge Dëru Marnaan ñëw seetsi ko foofee nga xam ne mooy Ndar ci fukki fan ak juróom yooyu ci baraxlu nga xam ne mooy bis bi sëñ Fallu joxoon waa Darou Mouhty ne leen soppi leen màggal gi ngeen di màggal te def ko bisu fukki fan ak juróom boobu yi Thierno daje woon ak Cheikhul Khadim ñu daal di koy soppi noonu ba ñu waxtaanee nag ba noppi la ko sëñ bi ne ko demal toxal njaboot gi ñëpp yóbbu leen Darou Marnaan te xam ne bu ma ñëwee danaa fa agsi booba xamoon na ne natt bi jeexagul te Touba it du ko teg nag te bu fa nekkee dana dem Touba te kon li mu liggéeyoon lépp dana yàqu kon loolu mooy li nga xam ne moom lañ leen indil ci waxtaan woowu ñu fas yéene dugg nag ci waxtaanu fukkeel bi su ko defee ñu mën a indi jaar-jaar yi sëñ bi foofu jërë ngeen jëf